biiru jëmmam nee na ak biiru bàmmeelam nee na biiru jëmm ji bu mu koy teel nee na ka ko boole moom waroon na ko lu mu ci def bàmmeelam nee teem nee na ndax lu mu ci deful du ko fa fekk nee na adduna ci tam mu ngay dem dëddu na nee na te taw mënu ko jot loo ko gën a wuti mu gën laa dëdd nee na yàlla sunu borom nag loo jige jëm ci moom mu jige lu ko ëpp dalalee baram nee na nañ jëm ci yàlla nee na maa ngi fàttali ko bu baax a baax de sama bopp la njëkk bokk jullit bokk taalibe ñu leen di leen ziar ñoo xam ni si Tuubaa la yàlla fay ak ëllëg wóor ak gëm ak ragal ak yaax si Tuubaa rek la ko def bon ko defee si Tuubaa nag dafa am sabab bi moo di si Tuubaa ba mu ne ñoom ñett dafa daal wane xalaatam li mu bëgg a def ak fi mu bëgg a jëm li mu njëkk a wax moo di sahiitu anna Allaaha rabbal haqqi wa anna Ahmada rasulul haqq seere naa ni yàlla boor yi ne tamit mooy ndaw balaa ji teg dallani Allahu ala Muhammadin wa qaala li Muhammadin as-samadi yàlla tegtal na ma yonente bi fam na ma jëme ci yàlla dinaa xam kon ni ko yàlla yonente ba rek lay nekk ci seen diggante kon nag ñu xam ay murid bi dara wala lu dem ni boo ñëwee ci moom ni la jur mu nangu laa jur asaka ngay daal fab tur wa nga ndeyam ak baayam tuddee woon na koo bàyyi fee tuddee ba ma Xaadimu Rasuulillaahi wala bëdiku di muridillahi nag képp ku jàpp ci moom daal di koy doon murid nag ni ñuy def mooy képp koo xam ne yàlla de Sëriñ Tuubaa nee na la jàppale képp suñu bopp ko yàlla def nag bu mu naqari li may la wala ci dara assalaamu aleykum wa rahmatullah nee na yàlla bu mu fàtte rek nee na yërmande moo tax waaye bu mu fàttali nee na doo tal lu dul moom di ko ñaan yërmandeem nee na amuk jéggalam di ko ñaan xéewal li nu daj nit jàmm yëpp akuk jaamu yàlla nee na yàlla na yàlla xéewale yàlla na dimbali nee na yàlla na jëriñ dimbali na ma de ñun ñëpp barke xasida Sëriñ Tuubaa gi may jàmm آمين صلوات الله في أولين آمين عليه في كل ذي كلام آمين أدعو إليه الذي أمر مواهبه آمين لجملة خلق ما يختار من براه آمين ناجيته جل أهوى من وكرمني آمين لكل مهد وكل من لها البراءة آمين الرحمن هب لجميع الخلق رحمة من آمين يوني عن يسر مرفوعا وقرأ آمين وأمة المصطفى عن كل مفسدة آمين وترحم الخفي من جد بدأ آمين يا مالك الملك يا من جل عن غودي آمين ارحم جميع الورى يا هادي الردى آمين موت ما خلاه القلب من درر آمين بجاه عبد من لله خلد آمين وعلى ربك رب العزة عما يصفون آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين